mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi dellu seeg yéen ci suñu bindub juróom ñetteel ci suñu programme bi nga xam ne ni moom moo nekk lire le Coran en 4 semaines ki leen koy defal di seen mbokk taalibe Cheikh Omar Niang bu ko defee kon tey dañuy ñëw ci suñu juróom ñetteelu bind ci la ñuy ñëw di continuer ci li nga xam ne ni moom moo di xuruful hijaa muy arafi ijji ba tey ñu war a gis yeneen araf yu bees araf yooyu nag ba ca jiitu moom mooy laamun bu ñu commencé maas bi tàlli ci kaw muy la ñu maas ko maas bi tàlli ci suuf muy li ñu maas ko maas ka lunk muy lu ñu maas ko maas ka wërngal muy àll gis nga laamun la li lu àll ñaareelu araf bi moom moo di miimun bu ñu commencé mas bi tàlli ci kaw muy ma ñu mas ko mas bi tàlli ci suuf muy mi ñu mas ko mas ka lunk muy mu ñu mas ko mas ka wërngal muy am gis nga ko miimun ma mi mu am ñetteelu xaraf bi moom moo di nuunun gis nga ni ñu ko bindee nuunun mu am tomb ci kaw bu ñu commencé mas bi tàlli ci kaw muy na ñu mas ko mas bi tàlli ci suuf muy ni ñu mas ko mas ka lunk muy nu ñu mas ko mas ka wërngal muy ann waaw nuunun na ni nu ann gis na waaw bu ko defee kon mën nañooy wax la li lu àll ma mi mu am na ni nu ann mën nañoo wax ba tey la ma na li mi ni lu mu nu àll am ann bu ko defee kon loolu moo nekk suñu bindub tey képp koo xam ne ni def ci bëgg ay cours particulier bu jokkoo ak ñun ci numéro boobu di affiché ci suuf dañ ci waxtaan ak moom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh